déglu ma jooy jooy wolof mbër mag defar réewum wolof boo ko gisee roomi yëpp tewootewul fetele sax moo naka mbir yee ñu du mbër ku mel ni man moo lu ca war gumba gu ndaw gu mel ni tefer ndeyam ne nas lu ngeen ca wax te xamagul ku ko mat te xamagul yoonu jubit te manta daw baraw lore te xel mag daf noppi ya tax xol bay xalam di fër-fëri rongoñ ya yul di cër-cëri cëri si des di barbari di jee ma jug tëru galax bés bu xëyee dëgg mu di jooy mbaa muy yërëm tëlu bayooy boo ko gisee gëddi di xuuy mbaa muy palantu la mu sex jamono jaaj wéet a wéet ku dee ti ñiitu te du ñiit ngabru yi boole seeni mboot te mel ni géej du fer du nox mbinde fi lépp ngi gëlëm dénd bi lépp ngi lëndëm baatin bi lépp ngi ñalam saayir sa lépp ngi jalax way wi lépp ngi selaw ndaama yi lépp ngi ñalaw borom dogal ba day nelaw te àtte yaa nga mu warax alarba jam fi niir bari di ñu di fan ciw tam xarit laata yëpp ne xar ak góor ak jigéen ñi daw ba xëx xel yëpp génn ni weret ndaw ak ku nekk ni geret neexoon keroog ma ni xoret ndax yàlla dootuma torox dema góomp na mbindeef te ubbu na bopp kuy mbindeef ku dul malaaka yekuuf ak yàlla ni mu ko wax yonen baa nga ahlu badar yori mbiram di ca defar moo tax xamee su ca lu wér deminu yonen la ko jox la dale Jurbel ba këram malaaka sàppe ni gorom di ko biddanti te di gërëm te di ko sabaal di ko jox way deye jokkoon fa moom te nekk barsak ne xiin ku ne di teeru tanaan borom mu xéwal li ñëw mu dina jox bamelu Tuubaa ya di ndamu mu topp leen di leen ramu mbir yàkk rëy ba foofu la mu ba ko ca xam lëf sax du ko wax garab Tuubaa ya di sikar suufam yaag ndox ya di ser saay sa lépp dafi naqar baatin ba lépp ni fayax jumaay Jurbel mi ngi jooy taax yi ne yëng defi mbooy ci àdduna ka mën a njuuy te mën a wër te mën a nax tubaab yi sax tëj neen seeni taax kenn xamatul lu doon sa baax baykat ya gedd seeni baax woto ya fenkoo ni rajax Sëriñ Musaa ne keroog kenn xamatul kuy sëriñam kenn xamatul kuy taalibeem góor dootul faale waa këram loo sex mu mel ni ak xetax kenn xamatul kuy sëriñam kenn xamatul kuy taalibeem góor dootul faale waa këram loo sex mu mel ni ak xetax luy dooneet maa ngi jooy jinne ya jébbalu woon di jooy sunnas yonen far di jooy lislaam girim ba fab di lox malaaka yaa ngi yor di jooy
te asamaan ñi ngi jooy suufi juróom-ñaar ngi jooy te asamaan ñi ngi jooy ngir xamatuñ fa waaja dox sunnas yoneen far di jooy lislaam jirim ba foog di lox malaaka yaa ngi wër di jooy te asamaan ñi ngi jooy suufi juróom-ñaar ngi jooy te asamaaw ñi ngi jooy ngir xamatuñ fa waaja dox weri fu ko ñaar ngi jooy bisi juróom-ñaar ngi jooy cëri juróom-ñaar ngi jooy ba ahlu badrin mi la sax. Mohamed Dia taalibe Sëriñ Abdul Muhaymin Mbàkke moom Cheikh Mamadul Murtada Xaadimu Rasul moo doon tënk lenn ci wolofal jooyu xol bu Cheikhuna Ahmadul Xadim bu ko Sëriñ Musaa Ka defal. yan yàlla yërëm Baay Musaa Gay yal na suuf oyof ci kawam barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke.